ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. الحمد لله الذي الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على من قال طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيوخنا أجمعين. mbokk yi seetaan TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di numéro boo xam ne mu ngi nekk fii ci Bargny en face route nationale ci rond-point bi. gannaaw bi ngeen sante yàlla julli ci Sayyidina Muhammad di ziyaare ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp ci ajuma ji di jéggalu ci quelques minutes ñu xaw a retard waaye mbir yi moo tëddee noonu. di nuyu Doudou Gueye ñu nukaan Douda moom mi ne ci studio bi tey yaa jaar au passage mu ngi lay nuyu di ko ziyaara moom mi jóge demoon ziyaara yi ci xew-xewu diine bu rëy boobu muy Touba. suñu leçon bi passé na ci Laxdari bi dañ doon wax limite yi xam ne suñu borom moom moo ko tracé nit war na sàmm boppam ba limite yooyu tey du fa jaar. barrage yi yàlla teg pour doomu aadama bañ a dindi barrage yi nit war naa contrôler boppam ba barrage yooyu mu bañ ko teggi. tey nag suñu leçon tey bi ci Laxdari bi dañuy attaqué wasurutu tawbati mooy sarti tuub. mooy nit ki bu defee ay bàkkaar def ay erreur ci digganteem ak boroomam nan la war a rectifier woo loolu la ñu war a faram-fàcce tey suñu kémti lay kàntam. nan la ñu war a rectifier woo envers erreur yi nga xam ne moom la ñuy def suñu diggante ak suñu borom mu tudd ay bàkkaar ak suñu diggante ak nit ñi. moo tax mu ne wasurutu tawbati sarti tuub règlement yi xamante ne moom la islam teg sartal ka bind ka ne nit ki boo bëggee dellu gannaaw mbon gi nga nekke nga jóge si boo bëggee dellu gannaaw si yu ñaaw yi nga nekk nga jóge si texte yooyu loolu islam wax nan nga koy defee. benn procédure la les procédures boobu nag yow yaay xool ban procédure la nga dem ñu jox la ko nga lire ko. moo tax mu ne mooy annadamu ala ma faata
anadamu ala ma faata anadamu mooy nga regretté anadamu mooy nga regretté alama ca bàkkaar yi nga xam ne def nga ko faata te mu passé bàkkaar yi nga def te mu passé bàkkaar yooyu mooy il faut nga regretter il faut nga réccu ko ne wax fa dëgg yàlla day man kat li ma def nangam ni ma def nii wala sàngara si ma naan day wax fa dëgg yàlla metti na ma regretter naa ko lii waruma kaa naan moo tax mu ne wa surutu tawbati sarti tuub anadamu mooy nga réccu nga regretter alama ca bàkkaar yi nga xam ne def nga ko faata te mu passé il faut nga regretter boo ko regretter nag mooy lan yàlla ne wa tuubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna boo demee suratu Nuur aya 31 boo demee suratu Nuur aya 31 yàlla mu naan wa tuubu dellu leen gannaaw wa tuubu dellu leen gannaaw wa tuubu jébbal leen seen bopp ilallahi jëm ci yàlla jëlal say mbir yépp jox yàlla sa lépp jël ko nga jox yàlla ayyuhal mu'minuuna yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla c'est-à-dire mooy musulman pratiquant yi parce que ñaari type musulman moo am mooy musulman boo xamante ne nii pratiquant la ak musulman boo xamante ne non pratiquant yàlla nag fii ñi pratiquer lay wax ñi gëm ak amam ñi gëm ak yàllaam yàlla nag ku gëm ak nekkam di nga ko julli di nga ko oral ay santaaneem di nga ci ne kon boo ci nekkuloon daawa julli boo ci nekkuloon daawa woor ay la yéwén il est temps nga taxaw xoolaat sa bopp nga dellu ginnaaw moo tax mu ne tuub gi mooy nga dellu gannaaw nga recommencé li nga daawul def julli or gi et cetera nga commencé kaa def moo tax boo demee tamit sootu tahrim yàlla mu naan yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar suñu borom day wax ne yéen nga xamante ne yéen a gëm waaye tuubu ilallahi dellu leen gannaaw yamba ji ngay tuub dellul gannaaw yamba baaxul sàngara si ngay naan dellul gannaaw loolu baaxul ñàkk julli gi tamit baaxul dellul gannaaw mais nekk musulman mu mel ni yow du am musulman moo fi bari nag léegi du daa tey fi tey ñi nekk ay musulman mu mel ni du ñuy musulman dafa bari te nag alfarqu baynana li dox suñu diggante ak ñii dul julli mooy julli ku dul julli si gaa yi nga bokk dañu lay considéré comme koo xamante ne ni nekkul ci religion musulman yonente bi ma ko wax de man lam yusalli fa laysa minna prophète bi nee ne ku dul julli bokkuloo si musulman yi yow yaa si boole sa bokk mais bokkoo si te nag tawbatan nasuhan nag tuub gi na sell na sérieux du daa tawbatan nasuhan bu ñu koy wax mooy tuub gi na sell mooy trois parties tawbatan nasuhan trois parties si biir trois parties yooyu mooy nga fexe ba mooy yàlla gi bi nga nuur nga bàyyi ko
ngay réccu mooy fexe ba mooy yàlla gi nga nekkee mooy nga bàyyi ko définitivement fexeel ba bul dellu ci li nga defoon ñàkk julli gi bul si dellu boo xisee ba tuub nga ne yaa ngi julli bon ñàkk julli gi bul si delloot mu des boo xamante ne dafa sérieux dudaa yeneen sa kurus naan astaghfirullah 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 milliards astaghfirullah di baalu yàlla milliards astaghfirullah te yow yaa jël sama kayit ci kër tëdd si te yaa ngi naan astaghfirullah yaa ngi leen sama yoon newu si demal màkk aji 20 fois demal màkk aji 20 fois tëdd si moomeel ak jàmbur nga tëdd si moomeel ak jàmbur waay dudaa demal màkk 20 fois tubagoo de 10 000 jàmbur yi nga sàcc nga tafu ko portable bu jàmbur gëj wala nga jàmbur xamante ne yaa fekk si orange money nga rëri orange money nga naan astaghfirullah fukki at ñaar fukki at yàlla ne sama yoon new si raddul mazalimi pour nga du mat du daa mooy raddul mazalimi yi nga xam ne dañ ko amee du daa amel ko yaa jaara amel ko yaa xara njaay ak yaa kumba njaay yooyu il faut nga delloo leen bër ko jimbal njaay nga jël aw xeex toj boppu jàmbur bër ko jimbal njaay nga jël nit saa fu la dana nga saaga ko bër ko jimbal njaay yi da nga jënd sa scène en musique ubbi ko ba mu sës dëkkandoo yi am ñu feebar ñu ne ci biir dëkkër yi di am ay attroupement yooyu noonu nañu ko wàññi mu ne dudaa bari na ku naan astaghfirullah yor kurusu or naan astaghfirullah yàlla nga sama yoon newul ci sa astaghfirullah dellool këri fi jàmbur xaram jàmbur mi nga sàcc nag da nga fàtte waa nga tuub di seet la yaa daa fa julli ñëpp waa ana xar ma te xar mi si bàyyi Koura Ndiaye la nga ko jële da Koura Ndiaye mu su koñ bi dama si bàyyi Koura Ndiaye ñu ne ko sama xar mi fa riiroo ma sàcc bu fekkee da ngay tuub daa il faut nga dem si bàyyi Koura Ndiaye nga ne ko sama xar mi fi réeroon ay la yéwén nag maa ko sàccoon waaye léegi nag bàyyi Koura Ndiaye bu fekkee baal na la tuub gaa ngaa tuub gi mu ngi door a mat su fekkee baalu la nag nga remboursé ka xaram nga commencé resté astafurlah yàlla ne accordé naa la mais tuub ba pare tëdd si béyi jàmbur tëdd si suufi jàmbur bañ na doo si jot jaay doole te wóor na la yow moomoo da la wóor sa diggante sa borom moomoo ko nga dimboo njaay nga ut ay kayit gauche ut ay kayit droite am mooy kayit maa ngi toog baa doola laa nga yéeg wàcc jël andi ay kayit validé ko teg ay kayit ñu ne yaa moom suuf te suñu waa kër mosuñu am suuf suñu waa kër mosuñu amee suuf moo tax yombul de du daal tuub amul parce que tuub tëdd si alali jàmbur tuuboo demal wax leen ko wala ni ngay tuuba parce que toujours yow yaay da ngay labat jabari jàmbur yi yow jabari jàmbur yi rek ñoo la tax a jóg wala jëkkëri jàmbur yi rek ñoo la tax a jóg yow tuuba goo bàyyil jabari jàmbur yi yow tamit bàyyil jëkkëri jàmbur yi waaw pour tuub gi mat moo tax mu ne adama mooy ju alaamaasi bàkkaar nga xam ne faata passé na boo delloo loolu nag wa niyatu amal intention wa niyatu
na nga am intention ala ya uda nga bañ a dellu ila zanbin jëm si terrain jàmbur yooyu ila zanbin jëm si portable jàmbur yi ila zanbin jëm si jabar soxna jàmbur yi ila zanbin jëm si jëkkëri jàmbur yi ila bi jëm si mbaraan mi ak jaay sa bopp mooy ila zanbin bu si delloo bul dellooti si jaay sa bopp bul dellooti si carte xaalis fexe bu wal delloo bu yooyu passé nag amal dëgg ak dëggu ak dogu ne bu ma duggati si naan sàngara si du daa amal dogu bul duxati yàmba du daa amal dogu del julli léegi comme daawoo julli fukki at daawoo julli fexe ba léegi bu commencé julli mu tax mu ne waniitu ne yéene ala yahuda mu bañ a dellu ila zanbin jëm si bàkkaar boobu fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ci dundam lu daal li des sa giru dund fexeel bu bul tooñ doomi jàmbur fexe bu bul tooñ doomu jàmbur mais ani man ani aw ngeen takka samedi ngeen te dimanche nañ ko wàññi nañ ko ba laa bëgg a wax dama bëggoon a wax nañ ko ba nañu bàyyi takka samedi ngénte dimanche kon yooyu boo ko defee ci erreur reculer nga defaraat sa bopp la PMI bi reculer du daa nga defaraat sa bopp mooy bul dellooti ci loolu du daa bul dellooti ci yàmbaa ji bul dellooti ci saaga sa papa wala saaga sa yaay bul dellooti ci ñàkk julli bul dellooti ci ñàkk koor bu ci dellooti mooy ila zanbin fii ma baqiya min umrihi parce que sa dund xamoo li su des te du daana kaay ma xamal la la uqsimu bi yawmi qiyama wala uqsimu bi nafsi lawama ayahsabu insanu an lan najma izamahu bala qadirina ala an nusawiya bananahu li ma soxla mooy bal yuridu l insan li yafjura amamahu du daa aaya bu doy waar la yàlla nee na yow du daa bal li fi ne yuridu dafa bëgg al insanu jeunesse doomu aadama li yafjura amaamahu muy bàkkaar rek naan si kanam mu tuub di bàkkaar rek naan damay xaar am 40 ans di bàkkaar rek damay xaar am 30 ans non xale laa je suis jeune tu es jeune quoi daa jeune quoi ah jeune du jaamu yàlla ma ne daa jeune du jaamu yàlla yàlla li fi ne bal li fi ne yuridu dafa bëgg al insaan doomu aadama li yëpp juróom muy def ay bàkkaar jëm si kanam ne balaa egg foofu nangami at bàyyi ko wóoru du daa yow yaay sa programme bopp nit yor programme am nit yow mi may seetaan yoroo sa programme yàlla moo yor sa programme kon tey fi tey amoo droit nga naan damay bàyyi bu mu laa bàyyi boîte yi damay bàyyi ba am 30 ans bu mu laa bàyyi ñi xamante ne nii jabari jàmbur lañu wala ñi xam ne jëkkër jàmbur yoon damay xaar ba am 30 ans wala dama am 40 ans yàlla ne wóoru ba ko e du daa tuub yombul ah gars yi dañaa tuub pare ñu ngi sëgg si jabari jàmbur gars yi dañuy tuub ba pare ñu ngi sëgg si jëkkër jàmbur waaye mais lan moo tax yow nga bàyyi fi ñi amul jëkkër ngay dem si ñi am jëkkër lan moo tax nga bàyyi fi ñi amul soxna nga dem si ñi am ay soxna pourquoi nañu xool suñu diggante suñu borom te yàlla tax ëpp na li am suñu réew mii ëpp na lu waay neex def du daal li am suñu réew mii ëpp na lu waay neex wax ñun doomi jullit ñooy naan sàngara ñun doomi jullit ñooy naan tux yàmbaa ji ñun doomi jullit ñooy ordonné boîte yi
kon moo tax mu ne wa suratu tawba si sarti tuub maa ngi dellu si laxdari bi anadamu mooy nga réccu mooy nga dellu ginnaaw loolu ngay regretté alaama ca bàkkaar ya nga xam ne def nga ko te mu passé démb la bërka démb wala sànq si suba ba pare delloo alal jàmbur yi nga sàccoon boo sa paree nag boo ko mënee delloo demal ba si Baraba Njaay ne ko maa jëloon sa nangam mu baal la ko wala mu ne la fay ma xasgoor bi nga xasgoor bi dinañ si ñëw boo paree foofu nag mu niyetu na nga am intention ala ya oda nga bañ a reveniraat nga bañ a dellusee ila zambin jëm ci mooy yàlla googu ci sàcc googu ci bàkkaar googu ci njaaloo googu ci tuyamba googu ci naan sangar googu fii ma ci la nga xam ne baqiya des na mu ngi ci dundam li des sa dund moo xam 20 ans la wala 100 ans wala 100 ans parce que saako ceeb la da ngay tare bi sóor bu jeexee rek ngay fa saako bi kon yaa noonu yàlla may fan gudd bu ànd ak wér di ñaanal waa télé bi waa SLTV ki nekkoon si caméra bi mooy Duda di sama rakk di sama doom yaa jaare ñu ngi koy nuyu au passage moom mi jógee sànq si suba Touba ñu ngi nuyu staff SLTV yëpp di sant di gërëm waa biti diaspora bi ñu ngi kontaan si seetaan bi ngeen di seetaan émission bi au passage sama doom bi ne Ibrahima Mbaye xam ne du ko tardé Adama Gueye sa France Abbas sa France Fallou et cetera anga dégg ñu ngi leen di ziar sa Italie ñu ngi lay ziara bu baax ñu ngi jéggalu ñëpp di ziara sama sëriñ imam Adama Ba yal na yàlla guddal fanam may ko wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وما الله بغافل عما تعملون